Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Journée bi yëngal na ma ndax dama ñëw fekk si samay mag fekk fi samay rakk fekk fi samay doom ak samay sët def di loo xam ne surprise boo xam ne bànneex bu neex a neex la ci ñoom de nee nañu dama ko mérité te yaakaar naa ne mérité naa ko ndax liggéeyal naa Sénégal lu bari waaw donc képp ku liggéey rek liggéey dafa am àq waaw war nañ laa sargal te samay doom te li ma gën a neex samay doom yi ñoo ma sargal. théâtre sénégalais yi maa ngi leen di féliciter bu baax lu tax parce que ni ñu koy waxee rek ku ci nekk ak jamonoom ñun bi ñu amee suñu jamono ba ñuy def suñuy théâtre dëgg la du benn ak tey mais ku ci nekk ak jamonoom. donc différence bi moo di ñun ay séentuwuñ ci woon xaalis séentuwuñ ci woon dara daal donc et puis la vie n'était pas aussi chère qu'aujourd'hui la vie kii bi ku nekk daal ak sa période daal. waa série télévisée la ñuy gën a def parce que loolu mooy li ma doon wax njëlbeen rek nee naa xaalis bee tax te ñun séentuwuñ ci woon xaalis donc suñu xol rek la ñu amoon ak suñu doole voilà mais léegi bon ñu bari dañuy seet xaalis bi te côté cinéma moo gën a am xaalis que voilà ba nañu takku nañu fagaru parce que li ñuy def nii lu am maanaa la lii ñuy def ni lu am maanaa la nañu gën a takku gën a fagaru ci théâtre bi waaw li ñuy def neex na nit ñaa ngi leen di seetaan man mënuma lu dul rek encourager leen may leen courage. maa ngi tudd Sénégal Ndiaye comédien la maa ngi sosoo nag ci troupe bi ñu doon tuddee Daaray Kocc te feu Cheikh Tidiane Diop créé woon ko moom maanaam moom mu dugal ci théâtre bi dama bokk ci association artistes comédiens du Sénégal mais jigéen ñi tamit béyoon suba mébatoon ni dañu bëgg am association boo xam ne bii ay jigéen comédienne rek ñoo ci nekk te comme man nag formateur la en éducation populaire xam naa mouvement féminin yi lu yàgg depuis temps wu maire Aline Mbaye Guèye ci première fédération des associations féminines di liggéey tamit ak kii moo taxoon ma ñëw di leen jàppale. suñuy bañ sàrt yi góor ñi nekk ngir noot leen. nee naa waaw ci dëgg bu mu tënku ci. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.